muus daal la bëgg nga leeral ko ci mbiram ndax moom daal waaw wundu daf koy faral di gis lool fu mu jaar guddi ak bëccëg waaw muus muus ci mbindee fi suñu borom yi la ci rab yi la mu mel ne xaj yi ak muus yi jaan yi muus mu ngi mel ne yeneen mbindeef yàlla yi mu bind rek te xam ne bindalu leen bàkkaar bindeef moo xam ne bindaluñ ko bàkkaar ay xaaj la bindeef ñuy lore ak ñu dul lore bindeef yi lore ak yi dul lore yépp bindeef yi lore yépp rey leen jihaad la bindeef yi dul lore yépp rey leen xaraam na dul nga am ci soxla su ko war a nekk li ñuy war a lekk wala yooyu bindeef yi nga xam ne nag du ñu lore te boo ci amul soxla itam te dagan nga rey ko nañ mooy xinziir moom rek lañ ko daganalal moom lañ ko daganal du leneen buñ seetee nag maanaam wunni ci boppam am na téere bu ñu tuddee xayaatul xayawaan ndundat yi xam ne lépp luy dund wax nañ ci seen mbir wax boo ko géntee lu muy tekki wax diggaaleem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay aadaam ak i baaxam ak lu koy lor ak na muy lore ñu ne wund dañ cee wax ñetti yuñ taxale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci benn boo xam ne leer na naññ benn bi dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jox lekk maanaam ngir xam ne jaamu suñu borom la boo xam ne yeyoon a yërmande ndax lépp luy dund ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne fii kulli zi kabidin ratbin rahmatun lépp lu am res wu tooy yërmande nga ci maanaam boo ko yërëmee suñu borom yi yërëm la kon muus lu yeyoo yërmande la moom ci boppam am na ci ay jikko loo xam ne dana lore ñaari lor muus dana sàcc muus itam lu ñuy wax ananiya maanaam égoïsme fu mu nekk rek boppam la fay nekkal du defal kenn dara néew na itam mu miin nit ba buy dem mu topp ko wala mu gis koo xam ne yaakaar na ne dana lor ki mu nekkal te moom amu ca soxla mu bàyyi ko muus dana rey jaan waaye reyul jaan ji ngir musal nit ñi ci jaan ji daf koy rey ngir boppam dana ko fooye dana ko lekk moom ci boppam nag mu di und boo ko géntee dana di tekki nit koo xam ne warkat la di nit ku ñor ku am xel ku mën a duggoon nit ñi ba am la mu bëgg ndax bokk na ci ay jikkoom bund ba tey maanaam muus bokk na ci yi nga xam ne seytaane dana ci làqu loolu du moom rek moom ak xaj la ak jaan ak jiit ak yeneen yooyu ba tax na téere foq yi boo seetee sax risalatu ibn abi zaydin al qayrawani dana la wax ne am na dëkk yoo xam ne fu mel ne madinatu munawwara soo fa gisee jaan doo tëb rek rey ko ndax mën na am jinne la bu fekkente nag gis nga ko da ngay diisoo ak moom da nga naan ko yow kat aji lore nga yow jaan ji bu ma la fi dajee teeg yow beneen yoon danaa la rey bu beneen yoon boo fa dajee teeg moom nga dellu ko tëg ko si noonu bu ca ñetteel ba nga xam ne jaan rek la du jinne nga rey ko wante bu fekkente ne dellu siwaatul nga xam ne jinne la woon jinne nag gannaaw jaan ak muus ak xaj jinne day dugg ak moom daf koy soppiku itam kon jaan yooyu nga xam ne jinne ñoo soppiku dafa daan am ci madinatu munawwara ba tax tey jinne mbindeef la moo xam ne dañ koo togg jëf ndax jinne ñetti xeet la hadis bi wax na ko ñetti xeet woo xam ne mu ngi mel ne ngelaw li moom la wala fi wax rab nga xam ne mën na dugg nit ne ngelaw am xeet woo xam ne mu day mel ne ndundat yooyu ay muus ay jaan ay xaj yooyu boo seetee kasful xijaab da nga gis xaj boobu jinne jooyu soppi ko woon xaj bu fekkente ne itam ni nga xam ne jinne dana ko soppi ko mu di wund ñetti xeet yi nga xam ne mooy xeeti jinne yi
xeet wi mel ne ngelaw ak xeet wi nga xam ne ndundat yooyu la ak xeet wi nga xam ne dañoo mel ne nit ñi xeet yooyu la ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ñoom xeet yooyu la ñu sant li ñu sant lépp ñooy ñi nga xam ne daañu leen xisaab yawmal qiyaam ñii daañu dem àjjana ñi ci ñoom ñii daañu dem safara ñoom ñu ñooy yem ñooy xeet woowu kon ñetti xeet yooyu bu fekkente ne jinne dafa am ñetti xeet wi mel ne ngelaw mën a dugg ci nit mën a naaw romb di dem am ci yoo xam ne dafa mel ne que ndundat te ñett yooyu gën cee bari xeet yooyu sopp nañu sax boo dee ñaan ñu bañ faa jege ñu sori fa ndax seytaane dana làq ci ñoom dana leen melowoo itam dikk kashful hijab Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na ay jinne yu tuub dañoo mosoon a am ay laaj yu bari ci sharia yoo xam ne ay jullit lañu ñu laaj borom xam-xam yi jinne yépp mënuñu leen a leeralal ñu ne nag kii daal borom xam-xam yi nit ñi rek ndax jinne yi nit ñee leen ëpp xam-xam ndax nit ñi ñoo dundoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne kon nit ñi ñu bind laaj jox ko benn jinne mu nekk xaj mu lump ko Cheikh Abdul Wahab nee na fekk maa ngi ci jàkka ji nee na bi xaj bi bëggee ñëw fekk ma ci jàkka ji ñu dàq ko mu bëgg a jaare ci beneen buntu ñu dàq ko man ma xam ne ñii xamuñu ko te du ma leen ko wax ma bàyyi ba nga xam ne génn naa ci jàkka ji mu romb ma ci mbedd mi nee na ma dal di fab laaj ya tontu ko mooy kashful xijaab bi warraan an wajhi asilatil jaan soo ko da nga gis tontu yi mu tontu laaj yooyu nga xam ne jinne yi ñoo ko doon laaj yëpp ma nga ca noonu nga xam ne xaj noonu lay jëfe noonu wund itam dana ko jëfe mu nag ndax lu ñu ciblé wala du lu ñu ciblé déedéet ndax lépp luy dund bu fekkente ne dana lekk sobe kabineem sobe la bu fekkee ne du lekk sobe bu fekkee ne daañu ko lekk te muy lekk sobe it kabineem sobe la ni ki ganaar bu fekkee ne kenn du ko lekk nag kabineem sobe la bu fekkente ne nag daañu ko lekk te du lekk sobe ni ki xar bëy seen lépp dagal nag und nag moom seen lépp laab na bu la taqee mën nga julli wund nag duñ ko lekk ba noppi te dana lekk sobe kon fadla maanaam ndes itam ma waxuma bu naanee bala ca des ndax bu naanee bala ca des sobewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko xaj nag moom leneen la moom ci ndax dañu ne bu xabee ci ndab dañ koy raxas juróom-ñaari ndox am beneen waaye boo xam ne yokk na ci ne dañ cey def suuf ca ndox mu mujj ma bomb ko dem nañ ba am sax benn revue bi masoon a gis mu di ci wax ne ndekkee xaj waxtu wuy xab ndax gis ngeen sharia bu xaj bi lekkee ñam du tax ñu raxas ko juróom-ñaari ndox bu dugalee gémmiñam ci ndox itam bu xabul kenn du ko raxas juróom-ñaari ndox te itam juróom-ñaari ndox yi bu fekkee ne xaj bi dafa xab dem dellu seete xab ba muy fukki yoon du tee juróom-ñaari ndox rek lañ koy raxas du ko ëpp bu doon fukki xajit ñu xabandoo ci benn ndab juróom-ñaari ndox yi du ko weesu ñu ne nag kon du sobewu xaj bi kat kon lana tax ñu seet xamuñu lu tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ko ñu tuddee ko taabud mooy loo xam ne lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle te mënuñoo xam lu ko waral ndax mënuñu ne xaj sobe la ndax lépp luy dund rek taf li itam sobe la te kon xaj bi bu xabee du sobe ndax mbaam xuux sax moom la seree gën a sib ci xaj te bu xamoon ci ndab kenn du ko raxas juróom-ñaari ko te kon ñu ne nag loolu lu ko waral gannaaw du sobeem xaj du sobe kon wund itam moom ci boppam du sobe taf li itam du sobe ba ndes itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfandikoo na ko mën nañ koo jëfandikoo bu fekkee ne ragaluñ ci jàngoro am na ñoo xam ne dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa yëkkati woon morso yàpp wund wi téye ci ñu bàyyi ko moom ñu ne xamuñu nag daf koo yërëm wala daf koo wattandiku loolu nag ci mbir yooyu demee ni ki muus loolu lañ ci mën a wax xëy na bu doon beneen jamono